aca ndeysaan final diggante Yalla Cobalé bu Mbulum ndeysaan Abdou Mané Yalla Cobalé final raw gadu aca ndeysaan fii ci Sangako Yalla Cobalé à droite Abdou Mané à gauche aca diggante Yalla Cobalé Abdou aca ndeysaan di bëgg waa Sangako rawatina waa Mbulum bëgg naa leen siyaar naa leen ale siga jaga ngolu siga jaga ñaata no korofe elam teni mabwa jagramo la bitar bëgg naa la siyaar naa la aca ndeysaan képp kuy bëgg Mbulum TV rek Pape Sarr moo ngi lay bëgg di la siyaar aca ndeysaan di bëgg ki nga xam ne moom moo di Dame Faye le policier sama doomu ndey bëgg naa ko siyaar naa Yalla Cobalé daan na ko vite fait bien fait Yalla Cobalé bu Mbulum daan na ko Yalla Cobalé bu Mbulum ama ba Abdou Mané vite fait bien fait final Yalla Cobalé jël na mu ja ci kaw Abdou Mané woy fa Paya Sène jëlal ma si Paya waaw koni jëlal ma si Paya waaw